jullit yi ak bokki taalibe yi di nuyu njabootuk Serigne Touba gi jiital ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides di ñaan sun borom yokk fanam yokk wéram ba mu àggale ay mébétam ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi ak seexi Serigne Touba yi ak taalibe yi Serigne Touba yi di leen xamal ne yéen a ngi ànd ak rajo Carrefour de Mbacké tey jii nag xam ngeen ne day bis boo xam ne bis bu ràññiku la ndax mooy tukkib Serigne Touba bi nga xam ne moo di tukkib ñaareel bi te mu demoon ko ci dëkk bi nga xam ne moo di gànnaar te xam ngeen ne tukkib gànnaar boobu yu bari xew na ci ay may ci ay ngëneel bëri yu baree bari it fekk ko foofee mu defar leen fa ci diggante Xomaak ak Sarsara tànneef yoo xam ne ay sërif lañu itam jaayante fa ak Sëriñ Touba yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko fa foofe ca gànnaar sunu borom dogal yonent bi jox ko fi itam wirdu bi nga xam ne moo di wirdu Maxuus loolu lépp nag di ay may ak ngëneel yoo xam ne Sëriñ Touba am na ko ci tukkeem boobee bis bii nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu ci la ko gonte woon ca dëkk boobu nga xam ne moo di Daarul Manaan kon noo ngi siyaare mboolem njabootu borom Daarul Moxti jiital ci sëriñ Bassirou Mbacké Anta Ñang waaye sëriñ Mbacké Daba Sarr mi nga xam ne moo nekkal sëriñ Abdourahmane moom borom Daarul Moxti fii ci dëkk bi ak njabootam gu tedd ga Baye Abdou Khoudoss Dia mi nga xam ne mooy borom dëkk bi tey léegi biñ fa jógee wax nañu ne jotaay bii nga xam ne moom la am tey ci dëkk bi ci julli timis gi nga xam ne moom la fi ko tedd ki julli muy fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wii nu ne dafa amaat taarix bu ci amaat bis ni ki tey ndax mag ñi biñ fi jógee jëm ci Serigne Touba fekk ko njaareem di ko joxi boppam maanaam bañ demee ñoom ñett lañ woon waaye kenn ka la Serigne bi wax ne ko danaa la nangul sag njébbal ñaar ya mu ne leen yéen borom Daarul Moxti laa leen di booleen dem leen ca Ceerno ndax ci rëb Ceerno ngeen moo tax dëkk bi borom bi nga xam ne ku tedd ki Daaru Marnaan gi Daaru Marnaan la jógee moom Serigne Touba foofee Ceerno nekk fa comme noonu nga ko waxee rek di siyaare bu baax a baax Serigne Bass Anta Ñang ak Serigne Mbacké Daba Sarr mu baax mi di ñaan njaboot ak borom Daarul Moxti gépp sun borom gën leen a yàggal te gën leen a defal xéewal biñ jaaree fii ci dëkk bi tam dëkk bi tey ba yeboo ma ne la léppam Daarul Moxti la ñi fi nekk ñëpp Daarul Moxti la ñii la wër ñëpp kenn génnu ci daaru tey jii itam nu am ci beneen taarix muy Serigne Bassirou Mbacké moom sëñ Fall Asta Dieye dafa dégg may wax ak nit téléphone ci liggéey bi ne ko dimanche la ñuy defaat màggalug bayti jagi bi nga xamee ne bi moom laa ko wax mu dégg ko ne ma bu dimanche nag ma ko fàttali ndax damaa bëgg a dem ci bis ba démb bi ñu wàccee ci liggéey bi nga xam ne moom la nekk foofa mooy ma fàttali ko bi mu xëyee mu ànd ak mën njaay say ñu ñëw mu yendu fi wër dëkk bi dem ci ñi war a dem ñëpp xool leen nuyu leen tatagal leen waaye ci biir loolu itam noo ngi nuyu bu baax a baax Serigne Jili Mbacké moom Maam Mor Jaara di doomi ci Serigne Thierno Mbacké nekk ci dëkk bi moom itam jaar nañ fa siyaare ko ndax moom moo nekk ci dëkk bi yor fi daara daanaka li fi Mbacké yëpp waroon fee def moom moo ko fi taxawee bi ñu yeggee itam sëñ Bass lim ko sant mu sant ko gërëm ko ne ko ndax boo gisee bari wuñ fii tànk li nu fi waroon lépp yaa ko fi nekkal muy ñaar ñoo xam ne ñoo bokk doxin bokk fi ñu jëm bokk luñ bëgg bis bi nag taxawal nañ ko bu yàgg a yàgg ay at yu baree bari ñu di ko def waaye ren li ci am dafa doy waar ndax Serigne Bass moomu bi bu ñëwee bis bii nga xam ne moom lañ fi julli timis tey ban keroog bu fi Serigne Touba jullee timis ba bi mu fi bàyyi ko ak bisab tey bii maanaam musunoo am Mbacké bu nu jiite timis yàlla dogal ci làmmiñu Serigne Abdou Dia moom Thierno mi Ndiaye bi Serigne bi ñëwee fii mu ñëw fi siyaare ko delluwaat ca barab ba woo ma téléphone ne ma danoo bëggoon nga ñaanal nu Serigne bi mu dimbali nu ba timis jotee mu jiite nu timis ba noppi ñaanal nu soog a dem bi ma ko waxee Serigne Bass fekk na mu amoon yeneen yitte waaye mu ne lu baax la gannaaw dañuy sàkku tuyaaba man itam damaa bëgg ci tuyaaba ji kon naa leen taaxeer lu ba timis jot nu ànd julli timis ngir lu baax li ngeen ci bëgg man it moom laa ci bëgg bi nu jullee timis ba noppi bi nu xoolee bis bi nga xam ne moom la fi sëñ Tuubaa julli woon bisab tey bii la
dimanche ci guddi bët seddi altine la fi sëriñ bi julli tey jii di dimanche bët seddi altine ab sëtam boo xam ne bii maanaam sëriñ Bassirou Mbacke lañ koy wax muy doomi sëriñ Fallou Assa Dieye ak doomi Soxna May moom sëriñ Ousmane Mbacke Noreyni moom léppam di Daaru Muxti moo ñëwaat jiite nu tey nga xam ne keroog ba nu fi sëriñ Touba jiite ak tey ab Mbacke jiite waatu nu fi timis moo fi ñëwaat tey sunu borom dogal loolu kon loolu yi taarix bu rëy la ànd googu nga xam ne moom lañ ci ànd nag magi dëkk bi ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu tobbi woon lii di ci dox di ci wax di ci dox di ci wax ba gone yi ñëw yóbbu ko fii nu ko yóbbu liggéey bi itam noo ngi ciy defaale occasion pour xamalaale ne barab boobu nga xam ne foofa lañ nekk di ko fa yendoo liggéeyee dañ koo def jàkka di ko tabax liggéey ba ña nga ca fi mu ne daanaka teg seenaas yi ca kaw fi mu ne toll nañ ca bu ko defee loolu itam ñu ngi ciy defaale occasion képp koo xam ne kii bëgg na lu baax wala muy xeñtu lu baax bu ko déggee te man cee def loxoom itam noo ngi ko ciy xaar waaye negun ci kenn nag ndax noonu noo nga ca ndax day mbir moo xam ne mii ñëpp mën nañ cee jëriñu kon xamal ko nit ñi ngir ñu jëriñu ci wàññiwul dara tey yaakaar naa tabax jàkka ak yu mel ni moom am na lu baree bari luñ ca wax ndax dañ ne boo ci defee lu toll ni tàggam ramatu maanaam sunu borom dana la tabaxal njënd ci àjjana kon loolu itam yéene nañ ko jaam ñëpp kon bu loolu amee bis boobu noonu gone yi nga xam ne ñoo fi nekk tey di ko taxawal di ay gone yu baax yu am pësteef yoo xam ne yi jàmbaar lañ ndax yóbbu nañ ko foo xam ne fekkuñ ko foon tey dañoo wax ne yoon wi ku yokkul da ngaa wàññi waaye ñoom yokk nañ ci lu baree bari ndax bis ni ki tey Xaadim Kebe lañ fi indi mooy jàng-jàng yi te loolu daawul am dañ ko daan yendoo rek buñ jullee timis ñibbi waaye ñoom yendoo gi léegi dañ cee dugal bu guddee ñu ñëw fii ci dëkk bi nga xam ne bii nag mooy dëkk bi Bayti Dia fanaane fee jàng ay xasida ak waxtaane sëriñ bi ba fajar jot sëriñ Jili Mbàkke ñaanal leen ñu dellu ca liggéey ba kon daal Baye Jagal xam naa ne bu fekkente ne loolu noonu amul benn question boo xam ne bii ci lan war a jàll jàpp naa ne loolu daal mooy liggéey bi nga xam ne ci jamono bi ci la Bayti Dia toll di dëkk bu yàgg boo xam ne bii mag ñu bari ñëw nañ fi mag ñu bari amoon nañ fii kër mag ñu bari ba tey am nañ fii kër maanaam sëriñ su bari am nañ fii kër ba tey sëriñ su bari ñu ngi fiy liggéey seen ak njaboot it ne fi muy dëkk boo xam ne bii dëkk bu am taarix la ci yoon wi ndax mag ñi nga xam ne ñoo fi newoon maanaam jëmbat nañ fi lool ci liggéeyal yàlla ak liggéeyal yonent bi ak liggéeyal Seexul Xadim maanaam loolu dafay ba mukk boo ñëwee ci dëkk bi képp dugg ci biir dëkk bi da nga xam ne bii dëkk am na lu fi yàlla def kon daal loolu damaa jàpp ne bu fekkente ne amul beneen question tubarkalla sëñ Mouride ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di fàttali mbokk yi nii déglu ne yéen a ngi ànd ak rajo Carrefour de Mbacké noo ngi fii ci Bayti Dia xanaa rek di wax ne kon bis bi tey ana nu ngeen ko yendoo dundalee xëy na ci jàng alquranul karim ay xasida istighfar ak salaatu ala nabi ba jant bi so sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Fallou Assa Dieye moom sëriñ Mouhamadou Awa Balla moom maam Thierno jiitewaat leen julli gi loolu lépp it di ay tegtal ni nga ko waxee ndax dafa mel ne bi sëriñ Touba di dem ci géej gi itam kat maam borom Ndar la yónni woon Ndar dëgg la moo njëkk a dem Ndar dellu siwaat ba mu déparé Ndar itam ba mu déparé Mbacké Bari itam Cheikh Mamadou Bassir moo njëkk a feeñ jamono ci liggéeyam ba mu doon dem ci tukkib géej ga kon ci tukkib ñaareelam bi bu ko ab sëtam buñ duppee Cheikh Mamadou Bassir way juróom tuddaat Cheikh Mamadou Fadal ñëwaatee jiitewaat leen fi tombeek nu nit ñu ñëw fi de loolu noo ngi ciy sant yàlla di jàpp ne bu ñu doon listixaar tegtaloon nañ ci ne bis bii mën naa dëppoo bis boo xam ne bii ku fi ñëw war naa mën a dëppoo am yaakaar ci pajuk aajo yàlla na ko ci yàlla defal amiin yaa rabbal kon ginnaaw bu ñu la santee gërëm la ban soññee ngay def ci ñi nga bokkal dëkk bi ban soññee ngay def ci ndaw ñi ci sàmm ndonal mag ñooñu ci diine giñ fi nekk woon ci ngor giñ fi nekk woon ci taalibi giñ fi nekk woon waaye ci suqali itam dëkk bi ak barab boobee yi ci war a yell ndax jàkka rek ngeen fay defar bàyyi ko at ba at ngeen di fa julli ndax da ngeen faa naal jàkka war faa defar daara joo xam ne ji centre formation lay doon boo xam ne dañ fay jàng alxuraan di ko mokk mën faa jàngi métier mën faa jàng yeneen ak yeneen wala da ngeen ko bàyyi mu nekk foo xam ne daal at ba at ngeen fay daje rek daje fa dundal bu jaaxee ngeen tàggatoo ñaan loolu rek la ñuy wax nga boole ko tàggatoo bi ak sant yi incha allah. jërëjëf Baye Jagal noonu nga ko waxee noonu la amee ndax yooyu nga wax yëpp ña nga fay naal ñi ngi am yéene bu jàkk ji yeggee ñu fexe faa am centre formation boo xam ne bii day ànd ak daara nga xam ne da nga fa xamee sa diine maanaam jànge fa alxuraan
ba mokkal man faa jàngi métier nga xam ne boo fa génnee da nga doon nit koo xam ne foo dem doon ambassadeur Cheikhul Khadim ci liggéey ak jaamu yàlla ak it tege ci siraatal mustaqima xale yi nga xam ne moom nga wax nag ne maanaa ngir nuñ leen soññee waaye nin maa ngi jégalu nin dundale bëccëg bi tey jàng nañ fa juróom-ñaari kaamil yaa alxuraan ak i xasida yu bari moom lañ yendoo it nag ak jàng xasida yi daal ak alxuraan ji ak istixfaar yi ak salaatu ala nabi lenn lu ci nekk moom lañ yendoo ak moom bis bi ba timis jot Serigne Bassirou Mbacké moo mi nga wax jiitanu timis la ca dolli ko tam mooy la fa ñëw tey ci mbooloo ak la fa jullee timis tey ci mbooloo musuñ faa jullee timis keroog ba fi Sëñ Tuubaa jógee ak tey kon ni nga wax rek laay dëggal ngir jàpp ne bisab tey bi doon na bis boo xam ne bii bisub faju aajoog ñëpp xañ nañ ci ndax rafet nañ ci njor ndax ni mu dëppoo yi ci dëppoo yëpp daa bari ndax bis bi tey jii la fi sëriñ bi julli woon bis bi tey jii la fi ab sëtam dellu si waat jiite waat nu timis la fa daje ci mbooloo itam tey jii musu fee daje kon léegi li ñu ciy def mooy xale yi nga xam ne ñi ñoo moom dëkk bi ñoo bokk bayti seen maam yi ak seen maamaat yi di ko sàmm ba mu yegg si fii mu yegg si ci seen i loxo kon li ma leen di soññee mooy maanaam taxaw ci kéemtalaay lañ ci war a taxawee ba buy dem ci loxoy jàmbur maanaam nii nga xam ne ni la ko mag ñi joxe woon ñoom ñu nekk ci seen loxo danañ ko yokk foofa ndax yoon wi yokku la baaxoo jëm kanam it la baaxoo tey wolof yi dañoo wax ne ku yokkul da ngaa wàññi kon yéen li nga xam ne moom laa leen di wax ngeen gën cee góorgóorlu mooy taxaw ci taxawaay boo xam ne bii da ngeen ciy gën a am fulla gën cee am fayda gën a maanaam dëgëral sampab Serigne Touba ndax Serigne Touba moom fu mu def dara rek ab joxoñ la lu ca waay def dana jëm kanam lu ca waay defit lu waay toogit ba nga say loxo lu ko tee jëm kanam ndax wenn naal wuñ mas a naal ci yoonu murit wu ma dégg ne naal nañ ko te àggut musta am wala dégg gu ma ko bokk Serigne Touba lañ doon defal dara maanaam loola nit ñi mënuñ koo def ba mu yegg fa mu jëm maanaam mosuma koo dégg tey naal yu ne naal nañ ko fi nag ba ci naal bii nga xam ne moom la Serigne Mountakha mujj naal muy université bi di 32 milliards tey dara du ci des gannaaw kon ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bii te war cee liggéey nañ xam ne luñ ci def seen bopp lañ koy defal tey mag ñi nga xam ne ñi ñoo leen ko joxoon wàccoon nañoo ak ñoom fexe nañ bañ am barab bu baax ñu di ko sàmm ndax bu ko mag ñi sàmmutoon bu ñëwee mën nañoo fekk duñ ko fi fekk wala mu fekk mu dig mbooy wala duñ xam fu mu nekkoon waaye sampoon nañ fa bantab jana bant booba lañ fi fekk ba xam ne lii mag ñee ko fi defoon ñu di ko dundal nag ba tey jii ab tabax lañ ci def kon daal Baye Diagal noo ngi lay sant di la gërëm di sant mbooloo mi di sant mag ñi di sant ndaw ñi di sant góor ñi di sant jigéen ñi surtout ndax jigéen ñi taxaw nañ ci taxawaay yoo xam ne tey jii wax dëgg yàlla macha allah ndax bañ xëyee ba tey lañ takk seen ndigg yi ànd ak ñoom ci liggéey bi maanaam ñuy jàng xasida ñuy defar ay xéewal te loola itam wax dëgg yàlla am bu amutoon mel na liggéey bi dana am ay jafe-jafe waaye lu ñu war a yittewoo ngir mu war a gàllankoor seen liggéey rek jigéen ñi danañ ko fàggu ànd ak gone yi ñu takk seen ndigg taxawaay booba ba wet gi nga xam ne gi moom la ñu war a féete moom réussir nañ ko ñoom à 100% kon nag yéen góor ñi nga xam ne yéen a war a yeggalee liggéey bi taxawaay bi yeggale ko fi nga xam ne fii moom lañ ko war a def ba keroog bu ngeen fi bàyyi ko bu ngeen ko fi bàyyee ku ñëw mu yomba jàllale kon mi ngi noonu ci seen i loxo yal na leen yàlla tëbb kàttan yal na leen yàlla dolli wërsëg yal na leen yàlla musal yal na leen yàlla jàmmal waaye Baye Diagal yow itam yaag sa équipe bii nga àndal taxawaay bi ngeen xam ne moom ngeen taxaw ci diine ndax xaw ma la tey sa barab boobee indi naa fa ay communiqué ba tàyyi te it bu soobee yàlla dana gën a jëm kanam ndax nun ci sëriñ bi képp la ñuy dox boole wuñ koog dara waaw nun lu nu dàq jëmale ko ci sëriñ bi lu nu dàq ci sëriñ bi lañ jëm lu nu jàppit sëriñ bi rek la ñuy jàpp lu nu bëgg a jàppit te bëgg a dox suñu diggante ak sëriñ bi tam ñu jaar ci sa kaw jàll waaye ci sëriñ bi rek la ñuy ne kon daal noo ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal mbooleem mbooloo mi kàddu yi ci dëng nag nan nu ko jéggal te xam ne doomu aadama moo baaxoowul mat tamaa ci raw noo ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal Baye Diagal di ñaan équipe bi gën a jëm kanam lii nga nii yëfi tàmbali woon tàmbalee bay am ay rajo ki télé mu am ko ndax lii liggéeyam Sëñ Tuubaa la tey diine rek nga ciy liggéeyal ak it maanaam askan wi tey loolu lépp dañ ko yittewoo loo xam ne suñu yëfi bopp lay doon kon noo ngi ñaan suñu borom gën laa tëbb gàttan te defal la jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira musal la ci pakk yeeg ndog yi ak ñi ngi ko àndal ba ni nga ko bëggee yaa ko xamee noonu yàlla na la ko Sëriñ Tuubaa defal ci barke borom Daarul Muhti asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fii ci Touba Baytidia ci Carrefour
bu Baye Jagal jong ak it site bi nga xam ne bi mooy site Baye Jagal noo ngi leen di sant di leen gërëm. jërëjëf Serigne Mouride ñu ngi lay sant baax yow itam di la gërëm di la yóbbante ak cant ci mbooleem mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi góor ak jigéen di jaajëfal itam ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp ci rajo bi ci takkusaan ba nëgë ni ak itam ci groupe bi nga xam ne moo di Baye Jagal communication di leen balu àq rek xanaa kon sëñ Mortala dañu lay dellowaat kaddu gi di leen xamal ni fii la ñu nekkoon ci Touba Baytidia ginnaaw bi ñu bàyyeekoo Ngaabu te njëkk a jaar Daaru Marnaan jaar Daaru Alimul Xabir Ndaam jaar fi nga xam ne moo di Kanka jóge fa dem Ngaabu ñëw fii jaar nañu sax diigaan no ngi nuyu baax El Hadji Ahmed Sow xalif diigaan no ngi koy ziare di suñu wëlëre waaye dañ faa jaar ànd ak suñu xarit Mamadou Ali Sow moom la ñu àndal moom ñu doon wane yoon wi ndax xaw naa lëndëm lool moom itam ci ñun lay liggéey sax rajo Carrefour bu na Mbàkke mu ànd ak ñun diñu jàppale ci liggéey bi ak Bara Sarr mi ma àndal ak ki nga xam ne moo di Baye Dame Sow ak so dëggee la Linguère kon ñu ngi leen sant baax di leen gërëm di delluwaat kàddu gi rek di leen jaajëfal te ñaan yàlla ñu fekk ko yeneen at bu yeneen at ñëwee nag ñu teel koo waajal ba nga xam ne lépp dinañ ko ànd incha allah da nga ñaan suñu borom sàmm ñu bañ àggale mébét bi xéewal yi ak tuyaaba ji ci nekk ak barkeek nangub liggéeyu Serigne Touba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na ko yàlla defal ñun ñëpp ci barke Yonent bi sallam barke Serigne Touba barke borom daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu